sëñ Mortala. loolu nekkoon kàddu ko mbir mi. jërëjëf macha allah barakallahu fiik jërëjëf fadilatul imam Serigne Balla ñuy di siyaar bu baax a baax waaye ni nga ko waxee di siyaar borom dëkk bi Serigne Abou Mouhamed di ñaan yàlla moom itam yokk ko sàmm te yokk ko aar sunu Serigne bopp di sunu xarit di sunu wëlëre nga xam ni moom dañoo amul ci moom sago ngir fa mu bokk Serigne Touba waaye li mu wëlbatikuwaat nag mook sunu kilifa ñu bokk lépp di soxna moom mi moom Cheikh Abdoul Khadir ndax diggante ak sëñ Mamour si Moussa ñoo bokk sëñ Abdoul Khadir waaye yaakaar naa ñoo bokkateem Serigne Dame Abdourahmane Lo soxna May itam ni nga ko waxee moom tabarakallahu ku am kóllëre ku baax la ku mën a jokk ak mbokk la kon xam naa si imam fi ñuy doore jasaay bi ci weeru koor gi ñu bëgg rek Serigne Amdi mooy kan boo ñu ko doon defal taarif. jërëjëf Serigne Mortala laaj ko am solo boobu Cheikh Hamdi Moustapha doon taarif bu gàtt den naan mooy doomi sëñ Mouhamadou Mamoun maam Cheikh doomi soxna May Kubra mu sëñ Touba ñu tuddee ko Cheikh Moustapha Karim Moussa Cheikh Abdou Khadim 1937 boobu maam Cheikh Taañ fii ci la gën a bi ci barabu tedd bi tuddee ko Cheikh Moustapha Karim xam ni maamam di ndijaayam dalika soxna Moustapha ndijaay la ci moom dégg nga ndax soxna May ak Cheikh Moustapha ñoo bokk sëñ Touba soxna May ñoo gis ngeen ni kon ndijaay la ci moom mu tuddee Cheikh Moustapha Karim bi mu matee jàng ñu jox ko sax njaay ñu ne ko fi ngay jàkkaarloo rek te da lay jàng ba sori yóbbu ko Daaru Rahmaan daal di lay jënd fii Tuubaa baat di wax jaaj nga xam ne ñëpp su ma jox ko jooju ne ko daa bëgg sa jël baat bii nii nga jël ko mu nekk yow sin daan na ko ataayaal daana ko defal ci ay yenn service yoo xam moo ko daan defal Cheikh Abdou Khadir jege woon ko lool lii preuve ni jege woon na ko te bi Cheikh Abdou Khadir bu wareewul ci boromam si moo taala daa yónnee si Amdi Moussa di ko woo xamuñ ñëw wuy ji na boromam kon taxoo googu ko salikaat taxoo gu gën a doy waar la teewul Cheikh Abdou Khadir jël doomam taawam bu jigéen bi Cheikh Soxna moom mii nii jox ko Cheikh Amdi Moustapha kon relation bi bàyyam bëggoon ci nijaayam yooyu am na ko ba mu jàngee ci Touba alxuraan ji ba mokkal Daaru Rahmaan commencé leen ci téere xam-xam yi wax naa ko dem na gànnaar bi ngay tënk kii demin ñaari demin la dem gànnaar ngi sax xam-xam waaye Alaaji Mari Jóob mi nekkoon Mboora xam ne téere bari moo ko jàngale nekk mufti bu muqaddam bu Alaaji Malik kooku kadalika da cee leeral lu bare bari wax si xam-xamam waaye même bu Alaaji Malik it ku xool maktab bi nga jàkkaar lool ku naan jàng xam-xam daan toog ak moom gis ni muy aardoo masala yi ci biir gitaayam ci wàllu naxwu ci wàllu fiq ci wàllu jëmmi loo arabiya bi si fa am nga xam ni kii alim la woon moo waraloon bi mu jógee gànnaar si mu ñëw taf ko ci boppam di ànd ak moom ci Kaolack ànd ak moom Tubaatul ànd ak moom Dakar daf ko imaamam jëmmi si maamun daan jiitlu si di waxtu juróom yëpp mu koy jiite daf ko imaam loolu moo waral sa kasaalikaat bi si mu ngi roxee ñëwee sëñ Amady Mbacke ñoom séance gi ñoom kenn ku ne rek lépp luy wàllu diine nga bàyyi ci xel sëñ Amdi Moustapha ndax xam-xam bi mu amoon ak ni ko seen bàyyi tegoon ci kanamam da nga ko jiitaloo yenn yi kii yu bare teewul bi mu jàng xam-xam pare kasaalikaat mu nekk nit koo xam ne sëñ Moor dafa jege nag am kër ci baayam si maamun si tubaab moo ko yar daal ni amul bàkkaar waaye si maamun doy la woon xelu si am di lool teel koo boole kibaarul at baax mag ñu bari mu teel leen a booleeg moom ba kenn ku nekk bàyyi ko xel ngir dëgg la bàyyi mag waajuram jigéen waaye ak jikkoom kenn ku nekk am ci si am di jikko joo xam ni da nga koo téye ci moom ngir maanaam ni mu baaxee ak ni mu mënee taxaw doomu aadama loolu ko sax tax na mag ñëpp bàyyi ko xel moo xam ndijaay mi ñu ko wax Cheikh Moustapha tàmbali Cheikh Moustapha ci njabootam ba Cheikh Abdou Khadre ba Cheikh Fallou ba gis Saalix kenn ku nekk rek ba ci bàjjenam son asugawaan ñoom son muslim ñoom kenn ku nekk jox ko cër ngir yitteem ak xam-xamam waaye jëmmi jikkoom joo xam ni da koo fagul boppam da ko kasbul boppam
kooku taalika loolu sëñ Mor Talla leen na ci taarif yi nga xam ni sëñ di maanaam am na ko muy Cheikh Modou Mamoun moo ko jur waaye soxna May Kubra mooy waajuram wu jigéen mu bokk ak si Moustapha May mais nekk Daaru Muxti benn waajur ñu ngi saare mbooleem njaboot soxna May googu noonu bokk ak sëriñ Cheikh May moom sëriñ Mor soxna benn waajur muy soxna May bokk ak sëriñ Cheikh May benn waajur muy soxna May waaye bi ñuy Daaru Salaam bokk ak sëriñ boobu Mouhamad mii xalifa waxoon naa ko léegi nii ak soxna Toora Mbàkke ak jëmmi soxna Maanta mi nga xam ni kadaalika moo ngi fii Daaru Salaam ñu ngeen yàlla ko fi loolu te wéral ko àggale yéene moo si boobu mi nga xam ni ñoom ñaar ñoo fi des si njaboot soxna May gi ngeen yàlla gën leen a yàggal gën leen a taxawu loolu sëñ Mor Talla mooy ci gàttal taarif bu gàtt ci sëñ Hamdi Moustapha. barakallahu fiik jërëjëf fadilatul imam Serigne Balla ci taarif bi ñu andil ci mbokk gi cosaan gi lawtan gi ni mu duggee biir Sénégal waaye ni mu duggee tam ci néegu mbàkke yi nga xam ci rek fu ci nekk tànneef la fa maanaam la sallallahu alayhi wa sallam waxam ni fa ana xiyaarun min xiyaarin loolee dafay mel ni sëñ Amdi mënees na koo rafatale sëñ Amdi moomu léegi wax nga ñu mbokk ki ginnaaw boobu mu feeñee jamono nag nan la nekke woon ak waajuram bu sell wi sëñ Modou Mamoun jërëjëf sëriñ Mor Talla ni mu nekkee woon ak sëñ Mouhamadou Mamoun mi nga xam mooy waajuram dafa nekkoon nekkin woo xam ni nekkin wu rafet la sëñ Modou Mamoun da ko bëggoon lool gannaaw bi nga xamante si nii jàng na ba ñëw bokk fi mu war a bokk waaye jikkoom ak xelam ak sàmmoom ak dëggoom taxoon na mu am wàccuwaay wu rëy ci waajuram woowu muy Cheikh Mouhamadou Mamoun danga ko laaj xalaat li gën a doy waar mission bi gën a garaaw ci nit ke boroomam mooy julli sëñ Mor bàyyam sama ko mu nekk imaam mboolem mi rek xalaat yi borom Daaru Salaam si moom daan def yëpp bu ci àndee moom rek moom lay tabb mu nekk imaam ak imaam bi ko loolu yaakaar naa jëmmi jaxasoo ak maam jëmmi cër ak féetewu mun tawee si loolu yëmu ci maanaam bu ñu tudd doom yi mu koy yabal ki yenn ci barab yi muy dem di tudd ñooña waaye nga talekaat bu ñuy jiitee ku faat ku fi jóge wala ñu taxaw miraas mu koy yabal foofu ci yenn ngir xam-xamam ak taxawaayam boo xam ne am na ko moom Cheikh Hamdi Moustapha kii diine ndax dafa xam diine bëgg diine waaye di sàmmonteeg diine dëgg waaye yëmu ci sëñ Modou Mamoun kadalikaat doyloo woon jëmmi ab taxawaayam moo waral noonu la mujj bay taxam yëpp noonu lañ ko bàyyee xel nii ko bàyyee xel rek noonu la ko daal si ko bàyyee woon xel noonu la jaxasoo si asfaale moo waral jaxasoo gi si asfaale jaar ci soxna May waaye kadalikaat jëmmi sëñ Moussa Ceetu mi nga xam ni ak la sëñ Modou Mamoun di bàyyi taxam man la ko bàyyi woon xel ba naan si ni Moustapha day jëmmi perkaalu weex taal ni mu mel noonu la si ni mu mel jëmmi biiram mooy biteem loolu fonkel ko bàyyam fonk mu gis maanaam léppam mat amul lenn loo xam ne nga ko ci xebat moo waral kenn ku nekk bàyyi woon xel noonu ak ñeneen ñi nga xam ne que taalikaat des na ñëw ci ñoom ba ci magam yi noonu lañ ko bàyyi woon xel kon day mel ne Sëñ Mor jëmmi si Modou Mamoun daa xamoon élément bu si bi ki mu doon xam ne kii kat doom la waaye kuñ nawloo la ndax du def lenn lu xebatu aliwoom mokk na ak taalikaat maam fu mu taxaw jëmmi ahlu Mbàkke dañ sikk ci taxawaay boobee moo xam ci wàllu diine la moo xam ci lu ma doon def fu mu taxaw rek ci jikko ji rafet ci ngor ci gore ci bëggal doomu aadama yi jàmm nga xam ne kii fu mu taxaw rek mat na maanaam mat na mbërum lambi diine moo war a bàyyee woon ko cër boobu jox ko cër boobu sëñ Mor Talla kon daal ku sa bàyyi def imaam moom di ànd yow ci bëree bëri loolu yaakaar naa sëñ Mor cër gënta ëpp boobu yaakaar naa ci cër yi. macha allah barakallahu fiika doon na ci moom xam-xam bi doon na ci moom maanu gi doon na ci moom jub gi waaye imaama gi itam mu doon ko ci moom di ko doxal loolu du li am solo ci ki nga xam ne si moo di Serigne Amdi yaakaar naa ni nga ko waxee itam fa mu bokk ak nam fa càllaloo ak nam fa bokkee yooyu yëpp mën na koo jural yii digganteem ak njabootu sëñ Modou Mamoun bi yaakaar naa ni diggante bu rafet la woon boo xamee ni si mbokkoo gi doon la ko ba mat sëkk. waaw jërëjëf sëñ Mor Talla ki ni ngay taraxoo laaj yi macha allah taala diggante bi sëñ Modou Mamoun doomam yi sëñ Modou Rokhaya dégg naa sëñ lamb sëñ Modou Rokhaya mu nii sëñ Modou Rokhaya daanaka doom yu bari sëñ da leen bàyyi leen danaa leen comme maa doon na koy maye
si biir waxee mu nekkoon taaw si Modou Mamoun dégg naa si lamp nee na soo aminta moo ko wax ne ko si biir waxee dafa faatu wala bëgg si am di yaakaar naa kuy sa mag ngay rakkam mu bëggeel noonu ba mbokk mu jigéen nii dafa wuyu borom ci bëgg sa baay Amdi Moustapha loolu yaakaar naa waaye loolu li ci gën a firnde ba suñu saxante mii rek suñu seex mi bu lay wax si am di digganteem ak moom fi mu jaar ak moom ci ay congé kii taxaw ba loolu suñu saxante jëlal ko da ko appli ak jëm suñu saxab du mi ak njaboot si am di yi nga xam ne kon digganteem ak njaboot si bu maamu ngi taxaw bi si mu roqee noonu la ko seeree son Aminta Mbàkke mook si mu roqee ñoo bokk lépp noonu la ko seereen waaye boo ñëwee si Amidou Mbàkke moom dinaa si si am wax na ni sañu am même addiya Daaru Salaam gi daw leen sas seen di moo leen sas moo leen boole moo leen di sas dina laaj seen addiya moom sañ am wax na ko ñoom seen giir ñoom ñëpp ñoom ñoo ko wax kon day mel ne ku dem ba say mag nga doy leen seen njaboot lañu laaj ci ay sas yu jëm Sëñ Tuubaa nga waxee nga leen koy sas ko yaakaar naa sëñ Mor jaxasoo gënta ëpp loolu si am tuddee na ko doom maa ngi fàttaliku keroog biñ ko tuddee doom mi sëñ girim si am ji sëñ dane si am di seetuma dara léegi tuddee na ma doom mu si am di sono Njóoba Fall mu si Musaa Fall mu si Wala Fall tuddee na ma doom mi sëñ As mu sëñ am tuddee ma doom mi sëñ Jiili mu sëñ am di seetuma dara kon loolu day mel ni kon digganteem ak ay magam loolu demee ba ñëwee sëñ Mbàkke su moom bañ daanaka ko sëñ Mourou Maam boole woon ak moom sëñ Mbàkke daanaka mook sëñ am di seen lépp dañ ko ànd sëñ am di tuddee na ko doom sëñ Mbàkke tuddee na ko doom kon day mel ni que salikaat digg si am di sëñ Mbàkke su moom foofu moom da gën a doyatee waar moom gën a yaatooti gën a xóotati kon da noonu la demee boo ñëwee sëñ daaw moom sëñ Modou Mamoun tuddee na ko doom ñu ñëwee sëñ Rahmaan moom sëñ Modou Mamoun jox na ko ay njabootam féetale leen ko noonu la demee woon ak moom boo ñëwee si Mamoun Sigab noonu day woon ca jaxasoo daan doon la jaxasoo moom sëñ Moxtaar mi nga jàkkaarloo moom sëñ Modou Mamoun rek sëñ Abdou Mbàkke noonu demee woon ak moom bu ñëwee si dëkk xafoor moom am na taalibeem yoo xam ne sax moom dëkk xafoor moo ko boolee ñoom ko day pire ko day xombal dëkk xafoor moom sëñ Modou Mamoun bëgg ko lool son asum sëñ Modou Mamoun mi nekkoon Dakar kooku moom féeteem la seen tuddee na ko doom kon day mel ni sëñ Mor ñi bokk sëñ Modou Mamoun si am di ñoom ñëpp daa am ak ñoom relation bu rafet góor a jigéen nag du ko war a inaasan kenn ku nekk maanaam bëgg ko nag ngir jikko waaye ngir Sëñ Tuubaa mi nga xam ko salikaat moom la leen ëppalee Sëñ Tuubaa moo jur waa juróom direct moo tax kon day mel ni njabu Cheikh Mouhamadou Mamoun gi sëñ Mortala sëñ Gilim sëñ Modou Mamoun mii noonu demee woon ak moom kenn ku ne rek suñu wax suñu asgade moom doom yi bare moom itam sëñ leen di bàyyi leel sëñ suñu asgade wax da nit bi muy jàng daam sax sëñ di ko daan fayal te mooy xam suñu asgade léegi suñu maam Cheikh ñoom daan nañ ko wax tuddee na ko doomi suñu maam Cheikh kon day mel ni sëñ Hamdi Moustapha sëñ Mor ñu bokkal baay góor a jigéen dañ ko nawloo woon ngir jikkoom ak fi mu bokk te yàqul fi mu bokk macha allah loolu li lu am solo xam na fi mu bokkan jàpp na ko yàqu ko te mosu koo yàqal dara xam naa tamit li mu seqan ak i mbokkam muy Serigne Amdi Moustapha fàttali mbokk yi tey ñoo ngi am mbégte ngir nefaraat dunduk jàmbaar jooju ci weeru koor gi ci kër Serigne Amdi ci kanam xalifaam bi di Serigne Chérif Cheikh Abdou Al Imam loolu di lu am solo léegi nag digganteem ak taalibe yi nan la daan yare taalibe yi ak nan la daan jaxasoo ak ñoom surtout que magi taalibe yi loolu sëñ Mor boo ci jëlee ko mel ni sama wajuru bopp sëñ Muxtaar Gueye nga xam ni si ma war a kan Tuubaa kan moo jur yaayam ko sëñ de nekkoon sëriñ ginnaaw si Modou Mamoun moom bu lay leeral ñoom ñi ajowoon ci moom nekk ay mag bàyyi ko si Modou Mamoun bi ñëwaatee ci moom dina gën a yokkaat dégg waar dañoo nekkoon a ponkal muy Cheikh Mouhamadou Mamoun di jàmbaar yi diine waaye bi ñu jaayante si am di ànd ak moom dina yokkaat ci biir ak biti ci àdduna ci xam-xam ci yoon yi ci xam yàlla kon moom danaan nekk di koo xam ni daawul maam ragal law mata la ay min fii ci lu ma doon koo ma doon rek daree ànde yow ni mu mel lay ànde yow nga bëgg a teg nga nekk ci dëgg jaar ci yoon li nga mën a am yàlla mën a am yonente bi waaye mën a am Sëñ Tuubaa bi nga xam moo tax nga ànd ko ak moom loolu booy gis bàyyi àll seen xam nga ko moom itam daa yàgg moom loolu buy wax ci di maam ñoom ñu àndoon ak moom loolu la ñuy xamoon ko loolu di xayitam gis seen njaboot ànd jaayante jox yow jëbal ko seen yarkat la woon sëñ Mor murabbi la woon da lay yar ci xam-xam
yar la ci fonk waxtu waaye yar la ci maanaam it am jom ak gore téye sa bopp kooku loolu gisalekat maanaam lu ci fis la woon waaye ànd ak ñoom nag ci bëgg leen am na ñu bari ñoo xam sëñ Mor bu ñu tekkee ci adduna si njaboot tekki loxo si am di génnew ci moo taxaw bàyya bañ man du yem de taxawuñ doom yi kenn ku ne mu samp la encadre la jaar la fa yow fa mu war a jaara yow ba ñu bari tey jii boo gisee ñu bari amuñ sago ci këram amuñ sagoom ci xalifaam bii nii dañuy fay bor boo xam ne ñu koo fay CMD ko liggéey ci ñoom na ñoo xam ni daa taxaw ci ñoom ay magi taalibe bi dañ bañ samp kër wutal leen ay nekkaale ay soxna taxaw ci yëmu ci maanaam di leen jàppale biir ak biti te wut seen kër léegi ñu manqué dépense sax mu wut leen joxe leen dépense loolu sëñ Mor moo tax maanaam nit ñi bëgg ko waaye teewul nag képp koo xam ni da ngaa jàdd mètre te la ci yoon ma toog ci moom benn bis am ko ñu ko yoo xam ni nangam dañ wax dama bañ a tudd sant wa bi mu ñëw wacc soxnaam ñetti yoon bëgg koo jëlaat semi ne ko ne yaayam kooku man du man maa koy fasiwaat kooku bangal saw ji rek moom li mu def waru koo def islam daal ni muy doxee daam rek yu mu teg waaw mag gi daa yaa ngi ne ko dina ko tuddee ba mu tuddee du tee fi ma war a jaaram laay jaar ak moom loolu balaa moo ko takkaat daa war a am na beneen borom kër boo xam du nekk baara yëgoo booba xalifaam bi booba moo ngi toog daal ne ko yamununa alayka an aslamu qul laa tamunnu alaa islaamikum si mu ne ko noonu rek la ñuy def suñu waxee loolu suñu sab daal la tari aaya bi rek si mu ne ko ok noonu rek la ñuy def gadaay boobu kon day mel ni dëgg gi moom bu la yari mu saa yoo jàdde yoon yi mën na ngaa jàdd yoon da jafe léegi ci kilifa yi dañuy fonk seeni nit ba bu juumee ngir maanaam kersa wala boog lu mu leen manal dañ tax maanaam du ñu ànd ak moom ci njuumte la dañuy ànd ak moom ci njuumte bu ko bàyyi suñu daw doxalee noonu moom koo maa doon saa yoo juumee da ngaa juum teewul nag maanaam li war ci moom yëpp dana ko defaay moom du ànd yow ci maam loo xam ni jaaduwul loolu kon yaakaar naa sëñ Mor moom la taalibe yëpp xamoon ci moom ànd woon ak ñëpp ba taalibe yëpp bàyyi xel bu ñuy doy sam tey jii ñi nga xam ñoo fi ñu gën a siiw ci wàllu xam-xam ci lañ mbàkk Cheikh mi nekkoon ndaam ñoom suñu asmoor di ñoom suñu daxaar di ñoom ak ñoom ñu di ñoom dañ ko bàyyi xel ngir maam ni muy yaree taalibe yi ak ñu leen di conseiller leen jàppale loolu moo waral sëñ Mor seen di maam ci taalibe yi taalibe bu am bu nekk ba ñun ñu gën a nekkoon ndaw sax kenn ku nekk te nañ ci accès boo xam ni doy na waar di la nga def bayaan ci jumaa ji sëñ Mor mu ñëw mun la masa sàngam foo ko teg lu wax nga wax nangam di la encadré boo mën a mag ñi sax ñun ndaw ñi rek daf ñoo jàppale ci sunu maanaam doxalin àdduna te loolu ab baaxam la ak jikkoom la ko defee sëñ Mor Talla. macha allah barakallah jërëjëf sëñ Balla xam naa li wolof di wax naan lu dul doy loo ci am def lay daal di doy te waxtaanee sëñ Amdi ak nafaraat ak dundam naan guy yokk mar la moom loo ci gën a naan rek dafay mel ni da ngay gëj a mar te loolu rek mooy li ci am solo bu ko defee tey ki nga xamante ci moo ko fi nekkal tudd ko ay yoon yaakaar naa mujjewul poussé bi mu réer di Serigne Cheikh Abdou ci xam-xamam ci maanoom ci njubam ci sàmm gi mu sàmm ndono gi waaye ci xam gi mu xam boppam yooyu yëpp di ay qualité yoo xamante ci fa tabarakallahu macha allah yàlla na yàlla xeeb dolli te yàlla gën koo wéral yaakaar naa moom itam am nga loo ñu mën a waxtaan ci moom ndax wax dëgg yàlla xel dal na ci moom taxawaayam rafet na muy Serigne Cheikh Abdou mbala ñu yëkkati jotaay bi. sëñ Mor maa ngi lay nuyu di la siyaare baax di la jaajëfalaat baax a baax. bala maa ñëw ci sëñ Cheikh Abdou na ñëw ci turandoo mu Cheikh Abdou Khadir muy. ndejaayu waajuram di maam direct. dama sa jël xalimaam bind ci sëñ mi sëñ Mor benn leetar. waaw. daan ne ko alhamdulillahi al qarib al mujib. wasalaatu wasalaamu ala wasalaamu min al ali al ala ala nabiyina al jalil al habib muhammad al muhaddab an najib wa ala alihi wa ashabihi nujumi huda jëmmi leetar bi waaye ba kam da ko wax ne ko ngi tënk njataay bi fa tibutu nafsan ne ko si am di Moustapha man sa ndijaay Cheikh Abdou Khadir maa la xamal ne la sama xel dal na ci yow fa tibutu nafsan wa qaritu aynan sama xol sedd na ci yow bi ma axbarta fala ba'sa bi ma dakarta daan ne ko li anni qad raditu ankum ridan la suxta ba'du abadan ne ko Cheikh Ahmadou Moustapha gërëm naa la gërëm loo xam ni mere ak sànja du ko topp ba ilaa yawmi diin ba abadan incha allahul karim
waaw mi jeexal sax ndeysaan li ngeen ko ñaan daa ne ko aslaha allahu li ahwaali wa ahwaalakum fi daarayni yal na yàlla yéwéne sama mbir ak seen mbir ci àdduna ak àllaaxira mu wax si di ko roxum ay gocor say mbir yow yéwén ndax jotaay bii sëñ moo war jotaay bu am solo la wallaay wa ajaarana wa ajaarakum min aarayni lii la ko maa ngi wax daa ne ko waaye nag incha allahu nuyul ma sa waajur monsieur Mbir Mamoun ak sa mbokk monsieur Ebo Mouhamad loolu ndijaay moo ko bind ci moom mu am taawam mu tuddee ko ndijaayam bi mu Cheikh Abdou Khadir ndijaay ji wala boog doom ji jël ci turandoo bi muy ndijaay muy maamam si Cheikh Abdou jël ci Cheikh Abdou Khadir ay jikko yoo xam ni jikko yi doy waar la sëñ Jili Kan mi nekk Ousmane moo wax ne ma bi ñu xam si Cheikh Abdou ci ëttu Sëñ Abdou Khadir dañu yaakaaroon ne daa bokk doomi Sëñ Abdou Khadir yi kon daal tel naa dem ci maamam sëñ Cheikh Abdou Khadir jàng ko yar ko sëñ Cheikh wax jàng yar ko ginnaaw bi mu jógee ko seen soin bu seen soin bu dalal ko dégg naa Sëñ Abdou Khadir mas nañu ko seen soin bu ànd ak si Cheikh Abdou mi dem ba fa ñu photo ànd ak moom loolu kon day mel ni amoon na bëgg ci sëtam bii ak am lu mu yaakaar ci moom waaye mu ci bi mu jàngee ba àggal li nga wax maîtriser lu arabiya damay dégg ñoom Ibrahima Gueye ñoom ak Abdoulaye Touré ñoom naa ma bu ñu nee si Cheikh Abdou Palestine rek ku xam la Palestine koo xam rek yow loolu démb la woon ñu daan bàyyi axbaar al arabiya yi xam dëgg wax arabiya da ci jàppale gars yi maanaam mel ni ko nàmp waaye di jàngale xam-xam boo ñëwee tey jii sëñ mu Juuf Lambaay ñoom ñëpp nee nañ moo leen jàngal xam-xam ñi alxuraan ba ñu am yomu ci sëñ Mor mu bind ay téere yi wala fi arab masiya gaa yi baax yi bare ba sëñ Cheikh Abdou Khadir wax na ne maa ko jàngal dindi yaa waaye gënuma ko sëñ Cheikh ni mu dëggu ci sëñ Cheikh Abdou Khadir la yem moom waaw sëñ Cheikh moom dëgg moom da koo xam ne foo tuddee ci moom keneen mën la bàyyi ba wala bu ñaa jaaraat ci sëñ Cheikh bu ne maa ko jàngal waaye kasaalika maam jikkoom ak maanaam jubam man mii de gënuma ko loolu waxin la ak maam tegugum yoom ci tegu ci yoon ay yaakaar gu am ci moom yaakaar boo ñëwee sëñ Jili Sibilaat moom sëñ Jili Sibilaat moo ne ma sëñ Cheikh Abdou innahu la min as-saalihiin sëñ Jili loolu la ko waxee ne ma mu daa bokk ci gaa yi baax ne ma fi loolu jëmmi jàng ak jàngale sëñ Jili Sibilaat moo ko wax jëmmi jàng ak jàngale maam jëmmi pédagogie da ko am daa mën a jàngale ne ma sëñ Cheikh Abdou fi loolu ko xamum jàngale ndax daa ci jàngale mën a jàngale waaye mu ci ñaan waaye li may saalihiin gi ci la bokk loolu salaka day firndeel ni maanaam kii muy seen di bàyyi seen di échec gu sëñ Mor moon naa mel ni mu mel doon ki mu doon bàyyi fi koo xam ni dañ naa kii bu bàyyam nekkoon ay dégg naa ko sin sama monsieur Soxna bu salaka di wax maanaam jëmmi sëñ Cheikh Abdou taxawaayam ak maanaam mboolem ko bokkal sëñ Touba moo xam ñoom ñi seen di jaay kenn yëbu ko ci ngir melokaanam ak bëggam lu baax waaye li preuve mooy bëkk démb rek ci addi ji da salaam ji bi mu jëlee kàddu si mu taxaa bi mu jëlee kàddu li ko wax dañ ka wax gi dañu sëkk matale gi loolu maanaam te si mu taxaa boo ko ci ñi nga xam ni léeg-léeg ko xës da yi ñu bind ñu koy corrigé di ko tas ci la bokk kooku day mel ni kon maanaam si Mor wax dëgg yàlla li ñu wax si am di ci taxawaayam yàlla ko fayaat ci njabootam loolu mën nga koo jàllale ci njaboot gi tàmbale ci Sëñ Cheikh Abdou waaye jigéen ñi soxna May kenn ku ne rek yaa ngi ci la nga war a nekk yaa ngi def la nga war a def ci lañ xam donc ta léegi kon day mel ni xëy waaye jëw yëmu ci Daaru Salaam gépp def na imaam Sëñ gi de ko nomee woon loolu bi mu demee ba xaw a tële ci imaam ak rek daa ñëw woo ak weeru koor nañu jàppale imaam moom laa fi teg nañ ko jàppale jox ko lépp suñu saxante daal di wax ne mooy sama imaam kon demee ne bu bàyyi tànnee ñëpp doy loola suñ Baara Touré wax na ni nee na baaxumaa joxe sama doom ku dul ku sant Touré suñ Baara waaye suñu sax du jikko moo tax ma jox am ni sama mas moo tuddee bàyyam kon day mel ni sëñ Mor kii nga darajaale bés bi waajuram muy xalifaam wax dëgg yàlla maanaam boo ñëwee ci lambi diine gisoo ko ci man lam bi bëgg Sëñ Tuubaa ak bëgg lu baax gisoo kooku ci man waaye lam bi yërëm doomu aadama mën a toléré mën a gaa yi fii daa wax gaa yi ni leen bu ma kenn wax ayibi kenn loolu Sëñ Mor yombul bu ma kenn wax ayibi kenn ndax boo ma waxee mën naa koy xoolee ko yaakaar kon lam bi maanaam jikko ju rafet ak lam bi maanaam bëgg lu baax yaakaar naa boo ko doon tëggit maanaam kenn du ko ci man kooku mooy sëñ Cheikh Abdou barakallah jërëjëf sëñ Balla xam naa wax dëgg yàlla mel na ni
jataay bi fi mu neexee dëgg fi la ñuy yëkkatee jataay bi ndax xataay waxtu bi waaye nag lu dul doy loo ci am daf lay daal di doy te maanaam weeru koor gi dina weesu waaye waxtaane sëñ Amdi moom du weesu waaw nafaraat ak dundam tam du weesu xam naa kon dañ lay bàyyi nga yëkkati sa kàddu yi tàggatoo rek bala ñoo yëkkati jataay bi ginnaaw bu ñu yeesalaatee nag suñuy cant ak suñuy ngërëm ci yow ndax wax dëgg yàlla yow it bokk nga si ñi nga xamee ni ku la gis ngay dox xelam dem ci Daaru Salaam bokk nga si ñi nga xamee ni sagal nañu Daaru Salaam ndax sa lépp wax dëgg yàlla Daaru Salaam la âge bii nga toll mën na la fekk ci leneen waaye lim la fekk yaakaar naa moo gën leneen lu mu mën di doon te lépp Daaru Salaam la kon ñu bàyyi la rek nga yëg sa kàddu tàggatoo. jërëjëf sëriñ Mortalla Fall itam ñu ngi lay sant baax di la gërëm turu suñu Cheikh Abdou wax dëgg yàlla bu ko mënee woon nii ma ko mënee mooy ñëw toog sant la ndax xam na si Maamoor mi ngeen bokk di demee waajur ak ci mbokk waaye xam na sa bëgg Sëñ Tuubaa nag kee la jàppe loolu daa bëgg na ñu jot li Sëñ Tuubaa misaasam bi dañ cee bokk dalaa safoo nga safoo ko te loolu da nga gën a xam kanam insha allahu taala kon ñu lay sant ci turam baax a baax waaye di sant turu mboolem donge Sëñ Amdi yi sëñ Moussa Dieng ñoom seen Jóob ñoom ñëpp kenn ku nekk ba soxna May mii ñëpp lay sant da ne gam seen Moussa wujje borom fayate yaa njëkk ñëw jaal si ko ki fayat googu noonu ngeen du ko fàtte ba léegi moo soxna moom mi nii kon yaa si indi Moustapha ak njaboot gi démb la woon ku xamul da yaakaar teel waaye démb la woon kon ñu lay sant baax di la gërëm te loolu nga def ñun dongee nga ko defal moom mi gisaalekat yàgg nga maa taxaw ci jotaay yi demee nii bu ma dee ba nga ma introsé lu ci bëree bëri si nga Jóob moom mii jëndu ci jàppale ma ba taay teetam ba taay kon kant ji ak ngënu yëpp da dellu ci yow daana yàlla fay la ak lay sa yéene asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullah jërëjëf sëñ Balla ñu yeesalaat suñuy nuyoo ak suñuy ziar Serigne Cheikh Abdou di yokk ñaan yàlla mu may ko fan gudd loolu ànd ak wér-gu-yaram waaye suñu sëriñ tamit soxna moom mi moom Cheikh Abdou Khadir yàlla gën ko sàmm wa ci soxna Maymunatu mi nga xamante ni moom nga mu ñu tudd léegi muy jàmbaar di ko bëgg lu baax di siyaar ñëpp di sant ñëpp sëñ Modou Diop Thiat ak sëriñ Fallou Ndong mi nga xam ñoom lañ àndaloon ci liggéey bi di leen jox rendez-vous beneen yoon ci beneen jotaay jërë ngeen jëf